waa ñun nag ay artistes comédiens lañu defe naa ne bu ñuy wax journée mondiale defe naa artistes comédiens yi tax acteurs yi ak actrices yi defe naa bu ñu fi gisee loolu du doon betteel daal suñ bés la ñoo ko moom. waaw bés bi neex rek parce que artistes xam nga fu ñu tase rek mooy loolu kaf fooree bégee comme ñu ñooy bégal askan wi nag tey ñu ñoo xewle nag ñu ñooy bégal suñu bopp nag dëgg neexul tey daal artistes yi xewle moom tey moom dimanche su artistes yi la waaw. waaw ça va quand même nag des na mais mu ngi avancé. des na ci lu bëri parce que des na ci booloo nekk benn des na pour ñu jox ñu suñu gëdd des na pour ñun suñu bopp ñu xam ni ñooy kan lan xam lan lañ bëgg fan lañ bëgg a dem ak fan lañ jóge ak fan lañ bëgg a yegg loolu des na pour ñu xam ko parce que nit ki defe naa ne boo yeete waroo nelaw. waaw comme genre ndaje yi rek fur et à mesure ñuy daje di waxtaan dinañ dem ba trouver terrain d'entente boo xam ne kenn ku nekk di nga mën a xam yow li ngay liggéey lan la yow yaay kan ak fi nga bëgg a yegg ak li nga bëgg a doon. waaw genre ndaje yu mel ni dafa am solo waaye kontaan naa ci yéen merci beaucoup.